te yonent bi alayhi salaatu wasalaam bahrun la saaxila la moom mooy géej goo xam ne amul tefes da ngay nuur nekk di nuur ba fu sa kàttan ak sa doole yam nga taxaw. yonent boobu nag boo gisee ñu war koo waxtaanee pour ngeen xam moom mooy kan, waaye boo gisee ñu war a waxtaanee yonent boobu pour yéen seen bopp ngeen xam ne amoo leen beneen idole, amoo leen beneen royuwaay ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye yonent boobu ñu war a waxtaanee yonent la bu mat boo xam ne ku nekk la nga doon jàppal ni mën nga ko roy ci moom, ndax moom lépp lu doomu aadama di doon ci kaw suuf ci lu am njëriñ, ci luy jëmale nit kanam, yonent boobu nekkoon na loola. lan laa bëgg a wax foofu mooy yow mi bëgg a nekk président jàppal ni yonent bi nekkoon na président, te des na ko leeral ci biir waxtaan bi. yow mi bëgg a nekk général buy jiite xare jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. yow mi bëgg a nekk père de famille jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. yow mi bëgg a nekk jàngalekat jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. yow mi bëgg a nekk jaaykat, sàmmkat, liggéeykat jàppal ni yonent bi nekkoon na ko. yow mi nga xam ne xale bu tumuranke ga jàppal ni yonent bi nekkoon na xale bu tumuranke. kon kooku dafa parfait. bu ñuy wax al insanul kaamil zaatu nabi moo tax ñu koy wax, mooy nit koo xam ne foo lamb rek gis ngeen li ma leen wax nii dajewut ci man. bëri na samay morom yoo xam ne dajewut ci ñoom, waaye daje na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. muy koo xam ne yàlla nee na bu ñu bëggee texee, bu ñu bëggee suñu dund ñoŋ, bu ñu bëggee nekk ci dund bu stable, dund bu dal, nañ ko roy, nañ ko topp. wa in tuti'uhu tahtadu